ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sunu bokki taalibe yi murid yi nga xam ne maa ngi ñoo ma bokk Sëñ Tuubaa bokki jullit yi ma bokkal diine lislaam bokki réewum Sénégal Abou Madiana di leen siyaare di leen nii di leen siyaare di leen bala àq. waaw sama kàddu yi nga xam ne mooy tolloog xëytal weeru kooru ren wii ci bo xamte sin hijriya 2024 tolloog daanaka rek biñ amee indépendance feetuk indépendance gi ak paruk njiitu réew mi nga xam ne mooy juróomeelu président Sénégal li ko waral nag ak kii ñàkk pexe rek la. ñàkk pexe gi moo di ayu bis giinu génn toll ci xam naa fukki fan ak juróom-ñeent ci weer yi ci àjjuma ji ci at mii ma wax ci dat bii ma wax dafa am waxtaan ñu ma doon def loolu fee ci jumaay Sëñ Saaliw ji ci Jannatul Ma'waa Sëriñ Abibu Jóob digaleen ma ko mu mel nag ni xam naa wax ja bette na ba ñu ko yéene nit ñi bëgguñ ko naxal daal defe naa ba mel ni ñu ko doon diglu dafa néew ci ni ñu ko ñaane te ay kilifa ñaan ma ko te sañ ko ci man ñaaral bi dafa mel ni amul kenn ku ko ërsti wala ko filmé waaw ginnaaw bi mu jàllee nag lenn ci groupe bi murid yi sax doon nañ ma ñaan ku ko ca am bu ma ko amee ma jox leen ko waaye man naka jekk ne fi barab di def waxtaan di ko ërtal saa bopp mosuma ko def waaye dafa mel ni ñoom gëstu nañ ko gépp gëstu waaye amuñu kenn ku ko am wala ku ca am lu leer boog wala ku indi lépp ñu doon ma ñaan ma tënkaat ca dara leeralaat ko te uma ci pexe itam ndax ñi ma ko doon wax daal sañ nañ ko ci man comme ni ki nga xamee ni suñu bi boobu jóg ma doon def la waxtaan wa da koo sañ ci man waaye man du ma koy tënku ci ay commission ak organisation loolu du sama mbir ma dellu di leen bala wax di leen ndokkeel di leen siyaare di ñaan suñu Tuubaa boole nangul waxtaan woowu nag ci ñett laa ko tënkan benn bi mooy sëriñ bu mag bi mu ñibbisee Tuubaa ak léegi ci ati wolof ñoo ngi ci mujjug weeru kooru Himtasin bu ñu àggee ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit wi jëm nga xam suñu diggante ak tamxarit ga ci ñeenti weer la toll bu ñu ca àggee ci fukki fan ak juróom-ñeent mooy matalu téeméereelu atu Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa ci wàllu làqu loolu nag dafa laaj fàttaliku ngir waxtaane boobaak léegi ni yoon wi doxe ba agsi ak leen ci war nun ñu fi nekk ni ñaareel bi mooy ndénkaaneel Sëriñ Tuubaa la nga xam ne da koy dénkaane woon te murid yëpp bokk ko suñ diggante ak moom ak dénkaan yi nga xam ne diggante jullit yëpp la ak seen borom ma indi ci lu doyee jàpp ñetteel bi mooy tolluwaayu réew mi ma wax ci lu doyee jàpp mooy ñetti anam yooyu bu njëkk bi ma wax moo di Sëriñ Tuubaa téeméereelu at yi nga xam ne am na ko Tuubaa boobaak léegi bëgg naa ñu fàttali ko ci fàttali ko waat ab dayoom ci lu tolloog suñuy nopp ak sunum xel ak li ko suñ borom jaral ak li ko suñ borom séddali ci li nu ci àttan ak fi mu bàyyi yoon wi batale ko boobaak léegi doomam yee njabootam gi nga xam ne ñoo saytu woon liggéey bi ginnaawam ak taalibe bi ñu àndalan ni ñu ko téye woon ba léegi
loolu moo nañu may fàttali ko googu nu doolee xam fu nuy teg Sëriñ Tuubaa ak ndoroon lañ fi bàyyi noonu koy sàmmee loolu laa ci jublu bu njëkk bi mooy Sëriñ Tuubaa bi mu daataa ñibbi si Tuubaa waxam na ci boppam ni akramanii bilaa xuruuji badanii min watanii bi nafi ahlil muduni xam la ne ni yàlla teral na ma ci ni sama jëmm ji li ci lu ñuy suturaal muy loo xam ne day mel ni bu làqoon na lañ koy def yàlla may na ma du génn sama kër du génn sama dëkk loolu waxam na ko diir bu yàgg door a làqu te nam ko waxee woon ni la ko yàlla defe te fekk na tubaab yi ci seen xalaatu bopp xamoon nañ dimension bi mu di jox Sëriñ Tuubaa ba xam nañ ne fu ñu ko yóbbu moom Màkka ñooy bokk bu at dañ koy jublu ni ñu jubloo Màkka di fa dem di siyaara ji di fa def alal dañ bëgg nguurug France di jëm kanam faw te France di seen capital tax ñu boole woon seen programme bu ñu ko noppee gis nañ ko yóbbu foofa bala murid yi baax léegi indi ko foofa te booba réew yi nga xam ne ñoom la France colonisé ci wàllu Afrique benn amagu ci indépendance booba ñoom loolu lañ jàpp bind ko seen këyit wutal ko ay matukaay bàyyi ko xel wax googu mu wax loolu nag njëkk loolu ba yàlla dogale ko noonu ci jàmm yàlla tàggat tubaab yi ba fa leen suñu mënu Mustafaa jëmee nga xam ne ba mu ne damaa bëgg ñu may ma ko mu yóbbu ko Tuubaa fa saasa la ñu nangu loolu mat naa dollee xamee ni Sëriñ Tuubaa lim wax li nga gis ak li nga gisagut ñoo bokk àtte lu am ba noppi la ko yàlla wax mu leeral ko bu dee wàllu ñaan ay tegg na tax mu ñaan ko bu dee lu am ba noppi ak kenn tax mu leeral ko bi loolu amee dëkk bi titre foncier bi mu am ba tubaab yi dootuñu fi def dara mënatuñ ko génne dëkk bi defu amuñ ci benn pexe loolal lu mu waxan ba noppi la xamaa jiyaate ya mu wax leen xat ma dal tii di loo wax naa bii kulli wax lahu yàlla mi ma kaweel doylu loo ma wëris ku dul moom moo aar sama wàll yëpp loolu moo waral bi Cheikh Moustapha laa yooyu titre foncier bi ñu jaay ko waaye mu nangu koo jënd ba ne ko suñu Saliou yàkkalee Tuubaa ci àtteb loxol li neex borom la fi ko ne sañ addina bi li muy rëy bu ger doon amit fi la ñëw ci Tuubaa ku fi ñëw ak daraja joo mën a am da ngay laaj borom nu mu bëgg ku ko fi nekk ba Tuubaa rek mooy barab boo xam ni ki fi suñ Tuubaa bàyyi lu mu tëral ci waxuma taalibe yi waaye ab jàmbur ci lay wéy autorité bi ku fa demal doon di kalame doo am dëgg dañ la naa kat foofa ku fa ne spécial la police yi maanaam police bi ci boppam ak brigade gendarmerie bi ak hôpital yi ak lépp lu état di moom ak sapeurs-pompiers yi ak leneen lu mu doon spécial lay doon spécial mooy loo xam ni borom bëgg nga nekk ko fi nga fiy nekke bu la nee doy na nga baax ñu fiy dëkk ci loolu la ñuy ne loo fi rëy kër boo suñ doon marché la tey la gën a rëy ci loo sañ a wax mooy li ma fi defal nañ ma ko delloo loolu Sëriñ Tuubaa wax a ko def mu daa wax ni lu ngeen di dégg Ndar wala Ndakaaru li ko fa wuti di bu gàtt ci kanam ko soxlaa di Tuubaa ngay ñëw loolu Sëriñ Lahat mas na ko fay wax loolu ba ko Sëriñ Tuubaa di wax mbaarum ngeer la am Tuubaa yaquudul baax yi bilaa seytaani manaafi'al bilaadi fii awtaani yi loolu du Sénégal du Ndar ak Ndakaar rek adduna bépp Dubaay ak Amérique Makka ak looy dégg ñu di ko jaay boo ñëwee Touba fi lay gën a yombe fi lay gën a baaxe te dara daanaka du fi ñore ci meññet du pomme du mandarin du mbell du wëttin du lenn lu ñuy jariñoo waaye lu ne ku ko bëggati Touba ngay ñëw ba ñuy dem Makka sax di wut ay sërite ñu bari léegi dañ koy jënd fii bàyyi fi buñ dikkee joxewaat ko kon loolu mooy mën naa fexe bilaadi fi awtaani jooju yooyu moo wax yëpp wax na ko njëkk ak ñëwum ak ñëw ak ñu bisam Tuubaa
léegi itam njariñi réew yooyu jàpp ne gëm jàpp ni ba ko amati di ko jaay bala nga am jàmm da nga koy ni Tuubaa ku ko bëggati jàpp ni boo ñëwee Tuubaa fi nga koy mën a amee mooy loolu mun liyal manaafi bilaa ak daari siyaasi daari util ka daari loolu li muy bari bari bilaa ak daari yi moo waral sàngara ak lu yàlla y tere ak lu ko nuru lu mu bari bari nag ci àddina bi boo ñëwee Tuubaa doo ko gis loolu doy na ci diggante jëmmam ji ak dëkk bi njabootu boppam gi muy waa barsàq ñi ak xasidaam yi ak alxuraan ji ak doomam yi ak màggalam gi ak dëkk bi noonu mu ko ñaane boromam wax ko ne ko infas mataahiya wa ahli wal walad wa diyaata indaka fii saadi samat wax ko ne ko nafsi wa diini suma ahli wal walad parce que ni la ko diyaatun abat noonu la ko Sëñ Tuubaa maye yaqi xiyaaliyal waba allahu xatan wala ilaha illa allahu sallamta ahli wa ma lii wala yàlla ma min na la waba yi fi daari ne maa xaaboo mboolem ñooñu ma wax amuñu maanaam li ñuy wax sarafat amuñu benn dafa mboolem ku taq ci Sëñ Tuubaa moo xam waajur wu jigéenu doomam nga moo xam doomam yàlla musul na la ci pat ak laggi ak nekk handicapé ak ndof wala gangal wala xel mu manqué wala nationalité furul ci diine l'islam wala gën a taalibe gi wala jubadi wala dajeek buuru wala ñu lay tëj wala nga yor loo xam melaw woo xam ne l'islam da koo sib wala mu bañ ko ci nit wala nga nekk nitu fitna wala nga nekk nitu ay wala ngay ku gàlli yépp yàlla musal na ci loolu wu mu dénk sun borom nga xam ni kaaraange gim leen aar moo waral benn agresseur musu leen a mën a lor musu si leen a mën a turbale musu si leen a mën a gàcceel xamal yàlla kafal xitaala maxal ma yàlla bi laa rifa yi mbiram yëpp itam mu yoral ko boppam ci loxoom buurub addina wala li ñuy wax laïcité mboolem ñu ko seq amut fu mu féete lépp na moo ko defal boppam daf ko teg ko ci loxoy murid yi dëkk bi ni mu mel ak fere ak lépp lu fi ne ci digganteem ak murid yi la ne te moo ko teg ci seen loxo aslan taxaali bi lerti xaali bii di xaali bi daa bukkaay yi amu ci loo xam ne yoo dem bitim réew wala ñu fekk Sénégal tubaab yi ñu duñu fay wala ñu féete ne fenn ba tubaab ci biir téeméeri at yi ñëpp xam ne population bi mu am amul benn dëkk bu ko am deuxième capitale Sénégal bi ñuy wax ak ci mbooloo ak di wane ni département bi mu ne moo ëpp mbooloo ci Touba ci Sénégal ci wet yëpp la ndax Ndakaaru gee ñu koy nuróoleel sax bokkuñu Ndakaaru ay dëkk la yu màgg ba daje comme États-Unis fii nag titre foncier bu njëkk bi ak bu mujj bi lépp suufus kese la wan bor na yi di màgg ànd ak taalibe yi ba agsi fi magsi nga gis jumaa ji li ci dem ci àll gis raay bi gis boobaak léegi nit jumaa yi dolli koo gis daaray alxuraan yi ni mu dolli koo gis daaray kaamil yi ni mu dolli koo gis kaang yi ni mu baree gis borom xam-xam yi ak woykat arab yi ni mu baree ak ni mu neexee gis tolli tërbiye yi ci biir yoonu murid ni mu toll gis yilimaan yi ni mu baree te loolu mu wax nag ci wàllu diine ji ña actualité bi mel wàllu li tubaab di utiliser ciment di ko utiliser ci mbell ci diggante fer ak courant di ko utiliser ci diggante crédit ak téléphone transport bi dinañ doxee marchandise mi dinañ doxee marché yi dinañ doxee ci wet gu mu doon amul ci àddina benn organisation boo xam ne bii ci benn la bàyyi ko di dox ba mel nii mu mel te bis bu set yokk googu di am te lépp di ànd ak jàmm jenn doomi Sëñ Tuubaa ak moroomam monsieur su leen defaree benn seex ak moroomam monsieur su leen defaree
kenn ku bokk ci noonu ko yaroo ci Sëñ Tuubaa wala mu yaroo ci ko Sëñ Tuubaa yar ku mas a yóbbu morom mu tribunal amut kenn ku ci masar nekk agresseur wala ngay ku yàq ci diine gi dara amut bis bu yàlla sàkk lépp di dolli ko gis seex si ni ñu baree ak ni leen seeni taalibe bi gëmee ak sëtaat yi nga xam ne moom yëf yi sotti daan lu yàgg yu ñuy door a juddu sëtaat boo ca gis barke moom am na gën a si maam jaana nag Sëñ Tuubaa sax àggu fa woon muy ci mbàkke gi muy ci taalibe yi ba muy téeméeri at yu mat sëkk te bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa sikkar si kuréelu xasida yi ndogu yu Baay Faal yi addi yi seex si xalifa bi li muy liggéeyee par at li muy dépassé ci milliard ni muy taxawoo réew mi ni muy dimbalee ñu néew doole ñi loolu ba muy téeméeri at yu taqaloo yoo xam ne bi at mu ca nekk day dolli ko goo xam ni xel xalaatu ko nga xam ni boo xoolee ni bor nañu Tuubaa yi yokkoo rek mën nga ne xoolee loolu lépp loolu musta am ci àddina fu ko yàlla def qultu wa ayyaamis darat umuusi wa surtu fil xaamuusi kal xaamuusi ansaanim te daahu nat bin xatadi jumlata ma laaqaytu nahu matadi wa qultu wa ayyaamis darat umuusi jooju mu wax nag moo indi lii ma wax mooy prime yi ma wax mboolem nag ñi def Sëñ Tuubaa moroom wala ñu def ko anniversaire wala loo wax ñu nañ ko teg ci taabal ji nañu xool nag ba xam ba yàlla sàkkee aadama laa wax de ba fii ma toog nii di wax lii kan moo mas a taxawal ci àddina lenn moo xam ci lislaam la ko taxawal moo xam ci leneen loo xam ne diirul lim dund di ko saytul boppam musu ci am anniversaire musta yar kenn ba ci yàgg kooku génn biir yëfi boppam musta wax kenn ku aju ci moom teg ca baat ba ak dundam mat mu batale ko ba teg ca téeméeri at bis bu set loola di mel na mu ko bëggee woon di yokk na mu ko bëggee woon nga xam ne bu del sa woon tey jii kenn koy bankaat say tànk amul kenn ko naa defar waat sëñ baa ngi ñëw amul ñu tënk ko ci benn baat boo xam ne bii comme fi baax doy na ñëpp fu mu jëm fa la ñëpp yi jëm lu waaye baax la moom nga koy yët ba muy téeméeri at yoo xam ne buur mus a defaree ñaari doomam buur mus a defaree ñaari sëtam buur mus a defaree ñaari dongaam loolu keroog ba yàlla sakkee aadama ba fii ma toog dundu kooka jàll ba tekki téeméeri at te mustaam kooka xam na fa na ko wax ci taabala ji ñëpp gis ko man wax naa ko mustaam kon wéetug Sëñ Tuubaa googu fasir laxan waxëy rii kubilaa jëm waxan ak loolu mun a xawma lan waxëy rii sunniyaa fi ma ko teg muy fii ma wax man sànna annoo yëkkoonu sarmada yurdi billisi ka xidmati badaa ma faytu sànnoo bi anneel xadim bi ma wadaa xam misli kullu xadim noona la pay ga toll waxabte lii maa yëkkun walaa yëkkoon li ahadin am loo kun fa yëkkoon loolu nag kon mooy li ma jubloo woon na leeral ba ñëpp maase gisandoo ko li tax ma waxee ko nii ma ko waxee nag dama bëgg nun ñim fi bàyyi ñu ngi day dongaam ñëpp li ay taalibeem dara tam ne ci sunu kanam si mun taxaa ni ca bopp fi nu toll di dox yi na magam jam wutu ak baayam yi yañ bokk wutu ñoom ñëpp noonu donga yee ñu ne fi sunuy maam am nag Sëñ Tuubaa sunuy baay ana nag doomi Sëñ Tuubaa yi ba ci sunu maas gi sax am ci ñaan nag doomi Sëñ Tuubaa yi ba tey jii laltu woo ko ñu taxañ ko teg nee nga xam ne kenn ku Sëñ Tuubaa yar amut ku ñu xam kenn ku mu jur nekkatul ci kaw suuf si bagage yooyu mu fi ba muy diine lislaam ji ak dunde saw ñaq ak boole suñu bopp ak ne ci lu wér te sa lépp jëm àllaaxira ñu dem ba nëgëni si ñu teg ko ci suñuy loxo wan na ginnaaw wax gii ma ko wax nag nii ma ko waxee damaa jublu nag ñu xam ne responsabilité bi li ñu dénk lan la ba ku ne xam noo ci war a doxe dara jiituwu ci la kenn ku ne xam doon noroon li nga yor ki ko teg ci sa loxo lim la jox lu mu loola mooy liñ teg ci suñu loxo lu leer la mooy diina ju wér te set teere bi gu wér te set nangoo liggéeyi boole suñu bopp lu mu jëlee ci liggéey bi mu doy nu Sëñ Tuubaa gënal lu ne gënal nu ku ne gënal nu fu ne doyloo ko jàpp ci moom mën a suur lu dul moom tànd ki tegg ñu mat sëkk suñu digg ak suñu borom ak suñu digg ak Sëriñ Tuubaa mooy deretam jëm nu boole ak suñu diggante ci suñu biir ci góor ñi ak jigéen ñi
mag ñi di jiitu gone yi topp ci ndénkaan yi mu seen ndénkaan yëpp ñu xam ko sàmm ko ci ki mag jiitu ka ca war a topp ca xëccoo bañ a am warmaalante gi ak def nit ñi sa bopp ak yërëm ndaw ñi ak topp ak rek mag ñi ñu sàmm ko ba ñoo dëgg di koy jàmbur ba ñu roy ab doxandéem ba ñu nangu moderne xam ne lu ñu ca def ci yi ma wax tooñ nañu ndono yi ñi nga xam ne ñoo ko donnu teg ko ci suñu loxo ndax ñoom lu wir lañ teg ci suñu loxo te ñu ci nun lu lënt dara loo xam ne bii tubaab bi moom lañ ma dara ranteel ba agsi fii amul lenn loo xam ne bii itam lu ñu dimbalee la ba dëkk bi agsi fii amul li fi ne lépp ñàkk taalibe yee ba mu mel nii mu mel diine ji taalibe yee alxuraan yi taalibe yee tool yi taalibe yee ruuj sax ab machine tubaab daawuñu ko defal léegi nag loolu nii na ko teg suñu loxo wan nu ginnaaw te boobu la gën a na metti boobu la gën a na tàng boobu la gën a na jafe xiiwal gi ñëw toll nii mu toll ceex gi daj fépp ñëpp bokk nuroo lu ñuy lekk nuroo lu ñuy sol foo ay jëm yor sa wata bopp loo bëgg a sol moom ngay sol kër goo dugg di abu puso doo gis ko la ko àll ndax kenn dootu daax kenn dootu abu bubb kenn dootu abu ay dàll kenn dootu buun kenn dootu soli sagar courant bi daj fépp xiiwalu saxaadatu daareeni gi li ciy wàllu aljanatul xaajila ji agsi na ñuy séentu aljanatul aajila almuadiyatu aljanatul aajila loolu nag xam ni ñu koy téyee dafa war xam ni du ak noos nuru tubaab yi waruñu col la ay tabax waruñu wata bu xew ñu am ci waruñu lu de waaye di am na ko dimbandikoo noonu ko suñ daa waxoon axatu min duniyaahu saadi lil jinaan wan xaadiri lil hawaa wali safal janaan liggéey la ko suñ tubaab sakkoo ko ngir moom wommate ko gone yi taggal leen ci jikko yu rafet sóob leen bu wóor ci wàllu tërbiye ñu boole jàng alxuraan ak jàng seen diine ak lu am liggéey la ko suñ tubaab te yaru murid bi te lu ko bëgg a jaxase ñu bàyyi ñu moytu ko te doyloo ko it te xam ne kat lii nu doon ña ko teg suñ loxo loolaa leen may liñ am muy ci seex si yuy jëkkee ak ñi ci digg bi ak ñu mujj yi loolee suñ Masamba Jóob ñoom ak suñ Daaru Asan Njaay ak suñ jéeri waa daan ñoom aman bi ñu ñëwee ci ñaareelu yoon yi mu wasuk suñu yàlla sekk gi suñu sutu jaxate suñ Balla Faali Jeng loolaa leen may lañ am ba ñëw ci caati seex yi muy masuk suñu Mbay Jaxate gi suñ Madiba Silla seeni taaw ak seeni doom ak seeni sitaat doxin woowu rek la ñuy dox mooy wutu fu yaatu ne fa yar sa njaboot ña la doxee la seen diggante ak yàlla nga di leen yar bëgg loo leen suñ Tuubaa di jàng alxuraan di jàng xasida bu suñ bi wootee mu gënal la lu ne suñ bi gënal la ku ne loo am jox ko loolu moom lañ doon loolu nag ku dem wuti lu la ko gënal yow la ko gënal waaye faaw nga rëcc ko ndax lu ko gën amut leen loo yaakaar ni da koo gën ak njayal la ak i xayaalaat ak i gént ngir bu gàtt lam lay wàññi da nga ko gis te yow tooñ nga ki la ko joxe ndax moom lu set la tegan ci sa loxo rax nga ko boo ko raxee bàggal nag bis bu yàlla dogalee nga koy tegaat ci loxo da ngay daal di tooñaat ka nga ko teg ci loxoom mooy ña la war a doon ndax yow lu set lañ teg ci sa loxo yow jox nga leen lu ñabal léegi tooñ nga ki la ko jox tooñ nga ki nga ko jox loolu nag yàlla sakku ci àddina lu ko jar diggewu ko it àllaaxira lu ko jar kon nag nan xam suñu bopp xam ne ñu yor rawatina taaw yi ak ñi yor responsabilité yi li ma wax nag président daayira yi jàngalekati alxuraan yi yilimaan yi njiiti kuréel yi ñu sos ci sëriñ si ñëpp ngi ci biir koo xam ne am na ku la war a roy rek war ngaa xam li nga yor xam ki la ko dénk xam ni da nga ko fekki te mënut a ñàkk te da nga ko teg ci loxo bala ngaa dem loolu mooy njariñul wax gi ma doon wax téeméeri loot bi keroog yàlla indiwaat yeneen téeméeri at ci kanam suñuy sët ak suñuy doom yam fiy ba yàlla na fekk nu gërëm nu ci liñ leen bata liñ teg ci seen loxo kem nun ñii niñ gërëmee suñu Tuubaa ak doomam yi ak ñaan nag ñoom loolu mooy njariñul lii ma doon wax gannaaw loolu Sëriñ Tuubaa li mu nu dénk mooy dafa xam ne ni ñi may tuddoo ni ay murit lañu ñeent lañu kenn ki mooy ki ñëw ni damaa jébbalu ci yow te du jaamu yàlla duma liggéeyal
kooku mu ngi ci fen mu weex tàll ñi koy seen xam nañ ni niwut ci man niwut ci yàlla waa laa ba demee àllaaxira loolu la fay fekk naxut kenn boppam lay nax ak ki nga xam ni ñaareel bi mooy ki nga xam ne daa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa te xaw a woyofal sariya bi waaye nag bëgg na Sëriñ Tuubaa gëm na ko wóolu na ko ba amee jox ko bu juree jox ko kooku dana am xisaaban yasiiran waaye diir bu waaye muy ay gàllankoor yi addina léeg-léeg ngir raxas waaye diir bu gàtt ba àggee àllaaxira na mu yem yow di mel na lay mel wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuran ñetteel bi mooy ki nga xam ni dañuy dama jébbalu ci Sëriñ Tuubaa waaye moom ci diine lislaam ji daal la tënku ci lay toppandoo Sëriñ Tuubaa waaye diine ji daal la gëm luñ digle da koy xool ciy téere boo ko doyee mu ne ca bu ko duyut mu ba xalaate boppam it kenn mënu ko dindi ci lam gëm ci aw tërëliin du joxe addiya du joxe doomam lu mu wax bu sawaanoog ak déggam ci lislaam mu teg ko fee Sëriñ Tuubaa nee na kooku ci fen wu nëbbu la ne taalibe yi mën nañ koy limaale muy limaale boppam waaye bu yamal xaamee bañ agsi ci faamaa man saxaloon moisino ak waaw maa moisino day dem ak boppam ma dem ak saa bopp la muy am boppam la koy gërëmee lu mu ñàkk xam ne moo ko xañ boppam waaye amul lu ko lënkaleeg man yàlla ñu ci yàlla musal kooku mooy ñetteel bi ñeenteel bi mooy ki nga xam ni sariya bi muy attey lislaam yi ak attey alxuraan yi xam na ko kem kattanam xam xuduud yi moytu taxaddi yëpp watal ko xuduudullaahi bu fa àggee taxaw wa may tax xuduudullaahi mu di ko moytu boole koog nag sóobu bu wóor di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci noonu mu ko waxee woon bu amee jox ko bu juree jox ko bu ñëwatee muy ji Sëriñ Tuubaa gënal ko lu ne ci xolam kooka nag mooy murid bi mu bëgg dëgg mu mel na nam gërëm kooku bu yemal xaamee fa yonent bi féete saaba ya di ko féete fa Seydina Muhammad fa ca foofee laa koy féete da dana mat sëkk daraam du manqué yàlla na ci Sëriñ Tuubaa boole xaaj yooyu ma wax Sëriñ Tuubaa ko wax da koo bind kon kenn ku ci ne bu déggee lii ma wax na xool fu mu féete léegi ndax alaaxira ay làqar ci amu fi ay làqar ci amu fa xalimun xabiirun moo fa ne wala yunabbi'uka mislu xabiir ya'lamu sirra wa axfaa mu dellu wax ni ci ay ndénkaanam jaam bu ne ñaara ku seq muy boroomam ak doomu aadama yi ku ne nag lay tax nga mën a nekk sa boroom war nga koo xam te sàmm ko li tax nga mën a nekk mbindéef yi war nga koo xam te sàmm ko ndax loolu moo lay may ngërëmul yàlla mu daal di wax ni ab jaam bu bëggee mën a nekk boroomam lu yàlla digle bu mu ci jug lu mu tere bu mu ci jëm lu mu dogal na ko neex loolu nag mooy nga xam ak xuboodiyatu muy li yàlla farataal ci yow nga xam ko sàmm ko di ko jëfandikoo ci ay teggin ak i faraayit ak i sunan ak i mën doo baaj loolu nag xibaadaat am na ci xaadaat am na ci mënumaa firi lépp waaye aminu addina bi suñu digg ak suñuy waajur suñuy mag suñuy rak suñu digg ak suñu borom suñu digganteeg suñu yéene suñu digganteeg suñuy batale lépp ngi ci biir loolu ma wax tam lu mu dogal mu neex la ku ko def da nga mën ak yàlla sa borom mu ne jaam ñi ku bëgg a mën ak ñoom jaam ñi ñett la ñoom kenn ki mooy mbokkum laqarab kenn ki mooy mbokkum mooy li ñuy wax jegeñaale kenn ki mooy mbokkum dëkkandoo kenn ki mooy jaamur boo jotee lu dara mbokkum laqarab mooy ki nga bokkal diine lislaam ki nga bokkal di murit kooku mu ni bokk yéene bokk pexe bokk li ngeen am léegi kooku mooy bëggante soppante wóolonte kooku mooy mbokkum murit mi di laqarab bi wa taawanu alal birri wa taqwa ki ci topp mooy mbokkum dëkkandoo muy ki nga bokkal lislaam mooy mbokkum waaw dëkkandoo mooy ki nga bokkal lislaam kooku nag mooy bokku leen yéene bokk pexe bokku li ngeen am fa aslihu bayna axawaykum ki ci des jaamur bu ko yoteelu dara xëy na da ngeen a bokkul diine wala bokku leenum réew bu ko xeeb bu ko bañ bu ko yeb bu ko bañ googu nag baatu xeqadul lañ ci jublu maanaam mbañal gu amul sabab waaye waxuñu ko bañ yàlla nga bañ ko mu ne loolu mooy ñag bi dox seen diggante ba dolal ni wal maa ngi ñëw sama kër dolal ni da ngaa wiide sa force bi mu di ba ñëw doon du ko dolal ni yaa ngi may yër wala sa waa kër ngi may yër wala taawuna alal ismi wal udwaan loolu mu ne bu ngeen ko ku ko sàmm da nga am ngërëmul yàlla ci mbindeef yi maanaam mbindeef yi yàlla sàkk da nga ci am ngërëmul yàlla ndax lu ci ne sàmm nga ko na ko yàlla diglee
moom ma ko waxaan nag dañuy ba ma ko waxee nag dañuy urdil xalaayiq ba nga laay xaaliq ra bi maa ngi naa si bu ahwaalam bi laa xaqadi lu ne xam naa mbir mu ne nag la ca war ak lam méngoonteel di sàkk ngërëmu yàlla ba am naa ko ca loolu mooy maanaay li mu wax ne wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saanafin bilaa darari kon diggante loolu muy ndénkaanu suñu toile li nga xam ne lee murit yaa ko moom lii jullit yëpp a ko bokk li ci des te xaas de murit seen wàll xam nañ ko kon ñaareelu wax ji moom noonu wax naa ko ñetteelu mooy tolluwaayu jamono ji tolluwaayu jamono ji moo di ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal seenu laltu ñu lem ko fan yii ci ginnaaw muy ngóor gi nga xam ne jeexal nañ di ñeenteelu président bi ak gouvernement am ak organisme ñoom ñii di waaj a ñëw ñee moom amut lu ma leen di wax ndax gannaaw masal nañ ba dem nañ ngelawal jàmm laa leen di wax ñoom ñii nag dañoo war a jàngee ci ñi juróomeelu président bi ak li mu bëgg a organiser ci ay ab gouvernement ak lépp lu tax ci gouvernement dañoo war a jàngee ci seen mbokk yee ndax bët xool lay jëriñ isil basiratu kamislil basari yam kasaratin min nasari yori bët ba lépp di gumba laa tamal labsar walakin tamal qulubu lati fi suduri ñàkk a xalaat def loo bëgg a def moo bañ a xool ñooyam loolee suñu borom di muslu ulaay kala naa ni ku ne yaa ko war a muslu lam ca teg muy bële moo addalu sabilan ku ne yaa ko war a muslu loolu nag mooy nañ xam ni yàllaa moom i jaamam te ci yërmale leen yor yàllaa moom i jaamam te ci yërmale leen yor nekk na ci hadiis irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa'i ñu xam ne jël doole di ko xeexe ku la soob di ko utiliser nu mu la soobee jàpp ne sax moomee la kenn ku ne war ngaa cee jànge ci waxi suñu borom door cee jànge ci li teew waxi suñu borom ji mooy li ma xam ne inna firawna alaa fil ardi wa ja'ala ahlahaa shi'an yastad'ifu taa'ifatan minhum yusabbihu abnaa'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kaana minal mufsidiina kon képp ku ngeen gis muy ci réew mi muy meneen réew ci àddina bépp muy dox doxin woowu ba suñu borom ba yor melaw woo xam ne ku ko ne jàkk te xam dara ci suñu borom da nga xam ne kii minal mufsidiina la baye boo ma xam ni mi nga jaar te yoon wa ñooña jaaran baye boo ma xam ne bu dëpp lu dal ñooña dal ko xel xalaat lay jëriñ te loolu lay jëriñ ñii ci bii yoon nañ jaar la leen dal lii la leen indil kon ku jóg yaa war a teggi woo yoon ndax loolee suñu borom naatal Firawna bari na ci loo xam ne ñoom ñii gis nañ ko ci at yii ñu weesu te koo dégg maa diggante 2021 ak léegi li fi dee ci aw nit yàlla rek a xam ne mu toll ñu fi nekk handicapé yàlla rek a xam ne mu toll yu sab am naa mooy loolu booy si nisaahum moom mooy ñi nga xam ne digale nañ seen diggante soxna ya ak seen borom kër ya ñii ñu tëj leen ñii ñu interdit leen réew mi ñii ñu xatal leen loola jàng nañ ko gis nañ ko xam nañ ko force bépp ñu utiliser ko ci seen bëgg-bëggu bopp xoolal ñu ko def lu jaadu xoolal ñu ko defut lu jaadu muy ci université politique yi muy ci diine l'islam ji muy ci dëkkandoo yi muy leneen ku noppee dëkk am ak ñoom ci fi ñu bëgg a jëm 100% lay tee nga man ko luñ mën def nañ ko ca ba réew mépp commencé di ko jàmbantaloon te yàlla jaam yi rek la am suñ tuwaay murid yi rek la am nekkate booba suñu borom am na lu mu denc lu mu waxut kenn loolu mooy lan wa nuriidu an namunna alal lazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum minal waarisiina loolu nag mën naa ni moo nuyu nii gis nañ ko léegi nag dëgër waxaat na lu ko dëgëral wa awrasnal qawma llaziina kaanu yustad'afuuna masaariqal ardi wa maghaaribahaa wa tammat kalimatu rabbikal husnaa alaa banii Israa'iila bimaa sabaruu kon nag dafa mel ni lañ leen doon xatal di leen ko néewal doole foo jaar ñu ni du fii dox sa digganteeg sa waa kër dox sa digganteeg sa diine dox sa digganteeg sa jàmm ko ànd yow du am jàmm ba kuréel yooyu yëpp jeex ba def Sénégal kapp ba ñëpp ba ñi mënta mu ñëpp marché di yoxoondoo mag ñi de am defar ñëpp marché ni cell koo wax mu ne man li ma wax naa ko te taxul mu jariñ ñooñee nga xam nag ni ñoom lañ daa wax boo bëggee wax ci rajo ñun du ci wax nga bëgg a bind ñun du bind nga bëgg a annoncé ñun du annoncé nga bëgg a dem ñun bu mu libre ku ànd yow loola dal ko mooy mustad'afuuna fil ardi
yustarafuna fil ardi joojee tey jii ñooy organisation yi réew mépp fa leen neex jaar fuñ luñ bëgg a signé ko fuñ bëgg a dem fa kuñ bëgg a woo gis ko rajo benn amatul ak ñoom baaraas benn télé amatul ak ñoom baaraas benn site internet amatul ak ñoom baaraas loolee nag war nañ caa moytu lii daleen seen dëkkandoo jii dem dal leen wala la dalan seekal yeneen dëkkan ci ay Firawna ak yooya dal leen loolu nag mi nga tàmbali ci ubbi seen bët yii sàmm àq yi yépp muy mbay muy secteur privé muy sàmm muy napp muy jula muy transport ak yeneen Sénégal gépp itam ñu xam ne raison bu ci ne Sénégal la ko moom benn moo loola koo kenn ku ci ne fi nga dëkk ak fa sa morom dëkk lenn la ndax raison boo dem gis fa ku dëkk fu bokkut ak fa morom ma dëkkan ku dëkk Bawol day dem ba Gàmbi day dem ba Matam ku dëkk Matam day dem ba Saloum ku dëkk Saloum day dem ba Ziguinchor ku dëkk Ziguinchor day dem ba Dakar mel na mbooloo mee kër goo dugg gis fa ku fa dëkkut koo xam ne cosaanam du woon fii ñu boole boot ñëpp yërëm ñëpp dimbali ñëpp bu dee mbell bu dee pétrole bu dee gaz courant beeg yëpp ñu xam ko lu ci ne ñu jox ko àqam jam da ko yàlla jox loolu bu ñu ko defee yàlla mën naa dogal dañ fii ne te nit ñi dañ leen di gërëm ndax nit ñi ku leen jàmmal ñu xam ko loolu lañ ci war a reyee te bañ koo def yetu buur woo xam ni dañuy mel ni dañoo bëgg a delloo si démb moom ku ko bëgg a delloo si it waa réew mi ñoo la koy wanal seen bopp sàmm sécurité bi bu wóor ba ñàkk liggéey gii mën a wàññi ko ndax bari na ko bëgg a liggéey danaa man lu ma liggéey ñu sàcc ko dimbali àll bi bañ man di bay mbayum noor yàqali ndox mi bu baax fu ne am na courant fu ne am na ndox ñu fexe nag ba loolu nit ñi mën a toog ci àll bi di ci liggéey wut jiw bu baax dem ba bitim réew ñu xool ay experts yoo xam gerte jënd ko indi ko libéré ko matériel agricole bi ñu jox ko ñu koy bay jiw wi ñu bañ ko jox ay syndicat te jox ko ña koy bay te fexe bañ di ko bay di ko delloosi ci réew mi te bañ cee dugal diisal goo xam ni dañ koy bëgg a génne prix bu bon ba noppi bëgg laa woon ne la doo ko jaay fu la neex ak yëpp daal ñu sàmm ko kuñ mënta jàpp ñàkk a jàpp ñu jàpp ko ci loo xam ne sart réew mi moo ko jàppalu te daal cay jëm ak enquête te bu fekkee dafa libre ñu wàcc ko luñ ko mën a jégalee xam ne ñàkk tey la ñu baal ko mu feeñ ci grâce yeeg xawma amnistie lu tudd xawma ak yëpp alal réew mi nga xam ne dañuy wax ni dafa bari lum laatu luñ cay topp ñu topp ko ci dëgg lu ñu mën a dil si tànn ak jàmm ñu def ko te bañ a fab lépp ñu def ko ci avocat yéeg ci réew yi dem ci banque yi ba noppi te duñ indi dara lépp war nañ ko xoole mboole mooy leen fa jëkkan berken képp itam singli ko ni moom rek maanaam fexe ba du am jàmm moo xam candidat la moo xam leneen ñi ki des itam ku dugg ci gouvernement bi daal di am jàmm ñëpp di ko gisandoo war nañ koo jàngee ci seen morom yi wees ndax doomi Ablaye di ji bañ koy génn réew mi ak di ko laaj ab xaalis ba fii ma toog xaalis ba kenn xamut fu mujj lañ ko def ci avocat yëg ko ci réew yi di ko topp tol na ni lañ ko doon tuumaal te ba fii ma toog ak almet képp réew mi amuñu ko gu yomb gu naa ci xaalis booba la te yeneen li mu mbooloo ma ca des ci xamuñu keneen koñ caate xamuñu ko mbooleem itam ñi ñu daay tëj ci kaso bi ak di leen xatal koo ci topp bukk ci gouvernement bi waaw gouvernement itam nu ñu mën a gëmee civil nu ñuy mën a gënee civil yëpp 100% ba ko bokk ci gouvernement bi moom du def lu noonu mukk du ko wax te ku bokk ci gouvernement bi ku ne loo juum lu mu tuut ñu toppale ko loo wax lu mu tuut ñu toppale ko buñ la koy topp itam duñ xam danger bi fu mu war a yem ci ko yor responsabilité loolu itam xel nangu ko léegi itam loolu ñoom ñi dañ ko war a moytu bu ñuy def justice ak lu mën a doon nañ ko yemale ci ñëpp boole ko ñëpp di lijjanti ñëpp mbaa ñu ba ñëpp sàmm yi li ma wax ci mbay mi laa ngi wax ci ñoom nañ leen wutal lépp lu ñu war a am ba am fu ñu sàmm te aar diggante baykat yi ak sàmm yi rawatina doo ngay tër bi ak sàmm yi rayante gi nga xam ne bii sàmm yi dañ ko di rey doo ngay tër bi yëpp itam ñu da ko moytu di xam ban heure la ñu war a déclaré ne kat nañ téye jur gi ku sàmmati toorub jàmbur buñ ko fourrière da ngay fay te doo am dëgg mukk nag ba mu àddina tukki nit di la sàcc nga ray ko tëdd kaso mu ray la nga ñàkk wala nga déclaré ko bu subaa nga mu romb la ci mbedd mi loolu du yoon
ñu topp alal ba ñu xam ne feeñ na itam te borom mënu saa jot du yoon avocat man la ma ca xam mooy lu lënt waaye ku ñu rey ñëpp xam nañ laa rey wala nga jàpp sa sàcc xam ne mooy sàcc bi ñu ne dama indi avocat loolu fan la am loolu itam dafa ma damay waaw de xam itam heure bi nga xam ne buñ ca àggee ku fatul say tool buñ la roralee yaa tooñ sa bopp ba baykat yi xam ban heure lañu war a fatu sàmm yi xam ban heure lañu war a bàyyi toole jàmbur yi te wutal leen àll buñ sàmm lu bi mu yeeg yëpp nag ak ñi koy jaay ñu dimbali leen ngir loolu meññet mi ñi koy jaay te di ko bay ñu dimbali leen ngir loolu barab bu nekk rek ña fa ne ñu fexe ba ñooñu am jàmm ku ne gis boppam ci gouvernement bi baa doole moom boo ko mayee fu mu liggéeyee borom dina nga may ko mu jaamu yàlla boo bëggee nguuru des na bàyyee nga nguuru loolu mooy li nga xam ni mat naa dégg loolu moo wax nag lépp a ngi ci mécanicien soudeur yeeg tôlierkat yeeg ministre bu waa yeeg boucher yeeg yëpp a ngi ci te diine l'islam ji ñu bokk ne ko yàlla def te xam ne lu muy yàgg yàllaa ko aaral boppam moo ko seetal boppam mooy dundal ñi fi ne ku fi mës a ñëw yaay xala folle ko maa nga dee bano fi rek faaw ñuy siyaare suñ sëriñ si di leen warmaal di leen jox suñ addiye yi te ku dox suñ digganteeg moom saa bu xëyee noo ngi si sa kaw moo xam yëg nga ko moo xam yëgoo ko yàllaa ngi si sa kaw yonante baa ngi si sa kaw diine l'islam ji mooy dëgg gën leen ci ba set ci wicc di ci wax lu baax di ko def te bàyyee jàpp ne da ngeen a war a dimbali ci réew mi lañ bokk constitution bi dañ ci war a dugal diine l'islam ji wóor a wóor bu ngeen ko mënoon ngeen génn ci seen loxo nit ki mënoo koo di àtte ba te gouvernement yow jàngalekati alquran yi bu fekkente ne yéen du ngeen leen fay ay ndimbal ngeen leen seq ak ñoom jàngalekati xam-xam yi noonu yilimaan yi noonu da ngeen ciy génn nag bu ci ay njuum daamee ngeen dellu ci seeni sëriñ wax leen ko waaw te itam fitna jii ngeen leen di teg musuwaa dégg ngeen teg ko jàngalekati tubaab musuwaa ngi dégg ngeen teg ko docteur bu njuumte bu ñu amoon itam ñun dinañ ko ñabal ba lijjanti ko si seen biir waaye moom kenn du ko wax ca kaw kilifa diine gu yor nangami téeméeri nit wala nangami junni nit nga ne dañ koy jëli gratuit wax ko ci télévision bi am na fii ci Sénégal barki démb ci mandat bii génn fan lañ ko teg bañ ko eggante ñëpp xam nañ lañ wax def bokkut ak la am ñu ngir xatal ko rek ak jàpp ne mën nañoo tasaare ay taalibeem loolu mënuñu ko ndax indiwuñu fa woon taalibe yi moo tax mënuñu leen faa jëlee ñu ngi nii dem nañ lañ doon bañ mooy am màggal yaa ngi am cant yaa ngi am kon mënoon nañ cee rafet waaw te ñoom seen mbiri bopp kenn du ci wax théâtre yi ñu bàyyi télévision yi ñu di ko théâtre di ko fayee ci koor gi di ko fayee ay yélimaan nañ ko baax ndax kenn du théâtre jëm ci gouvernement bi wala ay njuumte faj mi ngeen sonn ci bu baax xam nga ne wopp dem ñu di laaj xaalis door laa mën a faj jigéen ji toll barab ñu ne dañ koy jox xaalis door koo opéré loolu te wut fenn alal ji gouvernement bi am nañ fexe ba nit ñi li leen di sowe moom ñu mën koo am ba noppi comme ni ñuy wutee ambulance nga xam ne duñ ñëw ne la defal ci ambulance bi essence duñ la ne defal ci sapeur-pompier bi essence ne lañu war a def ba malade bi moom première maanaam buy doon ñëw ci hôpital bi moom paj mu njëkk na ko am te di ko faj itam buñ koy topp bor nañu di ko topp te caisse sociale yi nekk ci kii bi itam ngir lan la état bi xaalis bi ñuy fay ñu di ko wàññi député yeeg yenn secteur privé yeeg ministère yi lépp mën nañ ko wàññi lu mën a doon ñett ñu boole ko kenn mën ko yor ñu jox ko xaalis bi li ci ëpp ñu koy delloo ci kaw gi ak ci jàmm ak ci baadoole yi loolu bu ñu ko defee daan ci mën a ne li gis nag ndekkaanul suñu toile loo xam ne ñoom ñoo ko moom ñun ñëpp nag ci lañ dafa wax ni nit bu bëggee jiitu te am jàmm te nit ñi ànd ca intarham watafu watagit te kon muqaddaman waxamaka tasut moom la waxan da ngay yërëm nit ñi ba ñu xam ne yërëm nga leen ñi nga mat baay ñoo xam ne def nga leen ni sa doom ñi nga tolloon ñoo xam ne def nga leen ni sa bopp ñi nga mat baay ñoo xam ne wormaal nga leen ni nga wormaal sa baay lu ñu am nga ba ko ñoom loo am jox leen xafu mooy xindal maqdurati mën a fayu ba noppi jéggale xafawtu xanaa ahdaay xafawtu wenn soore den xaw ma lan ma sa fi calcul yi gis na wax léegi loolu ma sa fi calcul yi jooju ma jubloo wax te mënatuma koo teewlu da caa baax maanaam mën a fayu ku ne xam ne ne mën ngaa fayu nga jéggale jekku jéggale
intarham wattajut jawdatu mooy li ñu am nga bokkoo ak ñoom li nga am nga bokk koo ñoom loolu boo ko defee tekun muqaddaman ñooy dajaloo ne nu yaanu doy mooy nii nu def yaakaar a tax te bu ëllëgee bu mandat bi jeexee boo soxla waatee amaana ñu doy la waxama kat tasut da nga sagit saw nit ndax ñëpp dana xam ni ñi fi nekkan kat nii nga doon doxe dawul ni doxe nit ñi dañ xam ni toppoo leen ndax ñii tooñ nañ la ñii xañ nañ la jàmm ñee ba ngay wateeloo leen wateeluñ la ñee loo mas wax xëpp nañ ci suuf ñii ñi ngi la yóbbante ay taraak nga boole boot ñëpp sutural ñëpp jàmmal ñëpp loolu moom lañ soxla ci njiit Sëñ Tuubaa ko wax ku ko def nag lay tax nga falle ko lu jógee ca mbooloo ma léegi nag loolu mooy waxe Sëñ Tuubaa jooju mu wax nag ni loolu ku ko am te bañ koo ñàkk nooy def mu wax ne xifsun li xurmatin xuluwu himmati wa xusni xidmatin wa sukri nihmati xaamin suwan nafoosi lil xasima fa ma yuraya yanal xanima xifsun li xurmatin mooy ku ne na ko yàlla melal nga bako na kum njaye nga bako ca njayal nga kum lëm mbiram nga génn ci sa l'islam jii nga xam ne mooy diine fa sun borom te mat 90% ci Sénégal murit mat 60% ci Sénégal nga bëlee ni leen yàlla melal te natt ko ci sa xol bopp xam ne li ñu ni moom la département Mbacké am ci ñu watee yéen ñëpp ko dégg liñ am ci ñu mat a watee te ab gàllankoor ba watewuñ toll na noonu ñu am ci ñuy dund te mataguñoo watee amuñu këyit toll na noonu loolu mooy li nga xam ne moom dañ ko tënk ku ne xam ko bokkut ak murid yi nekk Ndakaaru bokkut ak yi nekk Matam bokkut ak yi nekk Ziguinchor bokkut ak yi nekk Kaffrine bokkut ak yi nekk Matam bokkut ak yi nekk ci yeneen régions yi foo dem murid Sëñ Tuubaa yaa fa nekk ku ñu jot ci réew mi ñoo la ko jox te ba ñu nee suba la ñuy wate wala ba 7h30 di jot ca bi si wate ba boo amee ba suñu taxaa yëkkati woon kàddoom ni damaa soxla murid yëpp bu kenn wate yi nañ ñëw wuy si ma bu ñu nee ñi ngay wate lay wate ci Sénégal du mat 1% barke Sëñ Tuubaa màggal gu mag gi bi da yemoon nag ñi bisu màggal gu mag gi da ngeen teg ñu ne tey la wate bu suñu taxaw foo mun màggal gi obligé murid yi ci ne leen bàyyi leen màggal gi te fexee wate kon wate du am ba bu amee 10% ci Sénégal du wate loolu kuy wax dëgg di sondage am tajriba xam nga ni lii ma wax dëgg la ko ko wedde nga xool ko ci yu baax yu nekk ci Sénégal boo ci génnee li murid am na muy toll xoolal mbay mi xool commerce bi xool usine yiy jaay ciment xool ñiy jaay mbell ni carrière ak fer xool facture yi courant yi loolu ñoom ñi ciy liggéey ñoo la gën a xam ne bu murid yi génne woon seen loxo ci Sénégal li gi des ko ne kaay doon ci président nga lànk murid yooyu yëpp nag ku nattale bëgg Sëñ Tuubaa amut bu leen gone yi toppale yuuxu mukk ba ngeen defee ne yéene leen gënal Sëñ Muntaxaa bu sirqal ne gone yi jàmm lañ bëgg am te amuñu ko woon bëgg liggéey te amaguñ ko woon bëgg tedd te amuñu fuñ jaar bëgg am jàmm te kenn muyu leen jàmm ñu yaakaar yi bu ngeen ñëwee ngelawul jàmm am te loolu foofu ci loxo yi la ko yàlla yi teg te Sëñ Tuubaa soxla woo ko ndax bu ko soxla woon téyel ko boppam ndax ay bagage sama afa hani obee yan famal wara Sëñ Tuubaa la yàlla jox njariñ mooy jox mbindéef yi uyu nag kulla muslimin wa muslima bu ngeen ci jotee loolaa tax ngeen xamee ko noonu te bañ a diglu gone yii di yuux rek di leen sànq sàmm war ma jooju baax sàmm war ma ji nag mi ngi tàmbalee ci loo koy wax ne dëgg di loo fasoo def soxlawul ngeen diglu dara li ngeen nu amel bu ñu ci jotee mu doy koo xam ne yaa yor deuxième capitale Sénégal ci lépp bu ñu dindee kaaru Sénégal delloo si ko ci Tuubaa mu doy ci ay tëreeg ndox ak assainissement ak lu dul moom bu ngeen demee nag ngeen dem ci ñu amul dara noonu am na da ngeen noo ameel loo xam ne suñu àq la nekk Ndakaaru benn sëriñ ñaanu ko seen àq ngeen def ko mooy hôpital muy ay jàngukaay fii nag moom lislaam na fi sëñ bi jàngulu moo xam da ngeen di taxaw ci daara yi moo xam da ngeen di lànk soxlawul ngeen taxawoon ndax noonu ci mission yonent yi la ñuy dox wa maa as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illaa alaa llaah waaye nag noonu ngeen def ba état bi di fajoo ci seen ci ku ciy liggéey ak loo ca doon ba ci seeni chauffeur am salaire ngeen di leen fayal locataire kii ministère buy génn ngir tourné ngeen wateel ko budget gasoil ak ña muy àndal ak la muy lekk doon Tuubaa la jëm loolu xam nañ ko amuñu ci yitte waaye na ngeen bàyyi gratuit ñu jàngal suñu donga yi lislaam ji yar leen yar buñ soxla loolu moom mooy suñu bëgg-bëgg
te xam ni mooy dëgg fa Sëñ Tuubaa ndax nguur gu fi mas a nekk merlee ba léegi musuñoo soxla nu yor no te li baax noo ko yor soq na yéen ay ndimbal yu ngeen ni dimbalee dañoo bokk ci gouvernement bi bu ngeen bëggee dimbali mën ngeen a fexe ba daara ju ne dootu fay courant mën ngeen a fexe ba daara ju ne mook ay dongaam wala boog jàngalekat ba ak i soxnaam ak i doomam bañetee wiire wa nag te am këyit woo xam ne bu ñoppee ci la ñuy faju ndax fonctionnaire la ñu dañoo wuutu mbooloo mi gouvernement bi ci yar mbooloo mi te ñi ñuy yar lu leen noppal ca la bàyyi ko loolu ma gën di may ay tontu fii jox kee ñaari saako kee ñàkk kee dëkk ko kee xelmati ko loolu day wuñ ko dara loolu nañ ko xam loolu mooy xes li hurmati xoluwu himmati mooy yittewoo mbirum nit ñi comme Omar ibnu Abdul Aziz lempo bi tegu ci yoon facture yi tegu ci yoon douane bi tegu ci yoon secteur privé yi tegu ci yoon mbell mi tegu ci yoon lay jógee bitim réew di fi ñëw ñu di ko dédouané ñu di ko teg ci yoon di muy dil fa nag ci Sénégal te bañ koo teg ci juróom-ñetti nit yoo xam ne lu leen neex na gouvernement bi lu leen naqar na gouvernement bi ku leen ni jàppale leen ko te ngeen tëj ku leen ni génne leen ko ngeen génne loolu du yoon duy nit jàmm duy nit mujj gu rafet duy nit xol bu sedd loolu mooy xolu wéymati waxoos ne xidmatin mooy àq ju ne nga jox ko borom loo yóotu nit ki mënut bu mu def ki mënut ba ko xañ ki mënut nag mën nga koo may sa alal yow boo amee mën nga koo sopp mën nga koo fonk waaye conseil bu ci desee laajal ki xam ña nga xam ni ñii lañ daa boole di tëj di leen boole di leen bu nu xatal ñu gorek fas leen yéenee bàyyi ngeen gouverner kii di premier ministre kii di président bu kenn doxul seen diggante fu ngeen jëm di ngeen fa àgg ku bëgg a dox seen diggante nag yéen a war a xool démb ak bërki démb xool ba ñuy dox seen diggante ak seeni soxna di dox seen diggante ak seeni bàyyi di leen tëj ndax ñooñu daa ngeen leen gis yoonu murid wépp lu conseil yi bari bu sëñ Muntaxaa ci gën te doy na ku la mën a jox mu xel mën nga koo jëfandikoo waaye bu ko weccee ci xelum sëñ Muntaxaa conseil nag waxuñu li nga nar nga def ko bàggal dem naa ko lii laa nar loolu du conseil bala ngaa wax ak assemblée bi di def conseil des ministres ci nga koy waxee li nga nar Senghor loolu la nekkoon nag suñ Fallu Abdou Diouf noonu la nekkoon nag suñ Abdoulaye Wade li ma ci xam am na ci loo xam ne moom loolu la doon def bu boobaa bu doon ne foofu lii dolli ci suñ Fallu doon Abdoulaye Wade néew ma boo ma laajee danaa la wax loo xamul de waaye danaa la fàttali loo xam ne amaan na sama xel di mu ci woon ko am lépp nag ña la wër di say garde lenn la ñuy dongaam ministère yi ñenn ñi di dongaam hôpital yi lenn ñi di dongaam foo jëm dajoo ko dongaam war ngaa xam ne boo ko digloo du la sànq ndax loo def ci réew mi ci jàmm moo nga ko defal ndax ay dongaam rek a fi dëkk jullit yëpp ay dongaam lañu ndax ñëpp masee nangu ne Sëñ Muntaxaa mooy suñu njiit ñu dul di jullit itam jàmm ji Sëñ Muntaxaa yéene nit ñi ci jàmm yi àddina moom la leen yéene parce que keneen dali ko nag mooy yéen ñi àndan ba ñu leen di tëj ba ngeen xëy falu bu kenn dox seen diggante loolu mooy wax na xëy na wa sukuru nii ma te mooy nga xam ne fa nga dëkk réewoo fa mawoo fa gënoo fa yàlla fab nag li ñëpp doon wut ci Sénégal ci sa maas teg ko ci sa loxo nga sante ko yàlla cant gi nag mi nga tàmbalee ci delloo ko njukkal ci xam ne defal na la lu kenn mënta lu la kenn mënta defal nga won ko ak toroxlu won ko ne ko jaam ñi say jaam maa ñoom a yem delloo lépp jaam ñi ba kër nga fiy jóge jaam bu ne man bu ma sañoon du dem loolu mooy sukk xaaral ñu nu foofu si li xasima nag mooy feeran sama dafa taw kan alhamdulilah boo xasee xam ne li nga war a def sëñ bi wax la li nga ci war a dolli conseil yi wax la li nga ci war a dolli ancien président yi wax la li nga ci war a dolli ancien ministre yi nga xam ni luñ la këpp gar wax la li nga ci war a dolli loolee ngay boole mooy xulaasa ci mbir ne ko tes dawale ko gaal gi ñëpp bokk boo ko defee foo jëm na nga fa àgg loolu mooy li nga xam ni moom laa waxoon tañ doon ma ko jot loowaat yaakaar ne su ma ko waxee wut na ma ko waxee man itam li ci nuru ay njom te du bari léegi itam sakk ngir mu suñ taa rek ma ci bàyyi ak yaakaar ni dana njariñ maa ngi ñaan nag képp koo xam ne wax ji agsi na fi yow loo mën ci bañ cee dugal benn pexe na nga ko def maa boo yi def pexe nii nga xam ne ni laa baaxoo doxee mooy wax ju ne ma tëral xaayida ba mu jeex xaayida benn buñ ko dagg te aggut ndax loolu day jaaxal ki koy dégg te damaa ami nawle te réew mi dafa bari borom xam-xam bari ñu doomi suñu tuwaay yar
te noonu ma ci bëggee ngërëmal Sëñ Tuubaa ni laa ci bañee defo ndax damaa ami doom am ñu ma yar ci sama loxo te bëgguñu dégg ci man benn defo wala nañ fi wóoy lii wala lii waru ci mën a bokk ci lu mën a doon moo tax nag loolu sama àq du ma wax ci sit bu kenn moom boo xam ne danaa maa sañ a wax loolu gi benn rajo moom la Sëñ Tuubaa moom laa féeteel sama ñaari loxo yaa ngi nii ku ko xool da nga xam ne man wëteewu ma li ma am lépp jox naa ko Sëñ Tuubaa muy deret muy ab liggéey muy sama jëmm muy samay cosaan ba ci samay waajur damaa jébbalu ci Sëñ Tuubaa jébbal ko sama lépp doon ma sa bopp dara ab jaam nag bu sañee ñaan yàlla la mooy yàlla na ma yàlla musal ci am lu bàyyi ko wut fa Sëñ Tuubaa yàlla na ma yàlla musal ci Sëñ Tuubaa am lu delluwut ci Sëñ Tuubaa bu dee damay ñaan yàlla ma yàlla may Sëñ Tuubaa yi nangul ma sama jébbalu ci ma ak sama jébbali te yoroo ma boppam àddina ak alaaxira bañ maa bàkk kenn mbaa lenn mbaa ñenn bu muy yàlla bu muy ay jaamam rafaqatu fi xidmati tawfiqi xaaliqina almuhimul xayri maahil jëli wal alami est ce que salaamay karimi laa yoxoyibu moom bii laa sa rumtu li mun jën jaabi sikra wa aleykum salaam wa rahmatullah